Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa tabi'in rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'd indama awal fityatu ila al-kahf wa hum fi shiddah da'u Allah faqalu ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وسمع نفر من الجن قراءة النبي عليه الصلاة والسلام فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به وحين بلغ موسى عليه السلام الرجل الصالح قال له هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا وجعل الله الرشد للاستجابة والإيمان ثمرة فقال فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وقد يوصينا الله سبحانه وتعالى بالذكر ثم وعدنا فقال واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا فالرشد هو الرحمة والرشد هو السداد والرشد هو القبول والرشد هو الغفران والرشد هو الحكمة فإذا أرشدك الله بارك في خطواتك وآتاك خيرا كثيرا ويكون بذلك قد مهد لك طرق الفلاح ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا استغفروا ربكم إنه كان غفارا الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه نسنت برم سبحانه وتعالى ممين نتيو جامو يالا بمغ ميفرت بغن مغ تفرت yalla wacce ci kaw suuf muy julli juma yan nañu borom bi saxal ci ñi koy dundal diko dundal ci ni ko borom bi bëgge ba yawmal qiyam ñu bokku ci ñi nga xamne bes bi jotaay bi ñi jakarlok suñu borom di ñew ñu war ko gis jahran ñi daan gëna dundal juma daan gëna téela ñew di def la ca war ñom ñoy fété kanam ci bes boba yan nañ ci yalla boole ñi nga xamne ñoy ashabul kahf moy histoire bo xamne jang nañ ko ci alquran suratul kahf nek ay jeune don dundu sen diine ci jamono bo xamne tumurankena ñu leen seet ngir mbugal leen ñu daw dugg ci grot bi bu ngeen deme suratul kahf di ngeen gis qissa bi bañ fa nekke ñaanuñ yalla mu may leen ndam ci seeni non ñaanuñ yalla mu may len mucc ñaanuñ yalla mu jele fi kefer ñaan yoy yep yittelu len li len yittel moy ñaan bi nga xamne jange wuñ ko ñom fen borom be len ko inspirer ci jamono bobu moy rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada lan motax borom bi jox len ñaan bobu lan moy ar rushd bu len defale rushd lan lañ ci jele gis nañ ni tam yonnati bi sallallahu alaihi wasallam bi muy jang alquran ci jumaaji ay jinne ñew diko deglu deglu alquran bi ba nopi ñu dem ci sen mbokk yi ne len inna sami'na qur'anan ajaba deglu nañ alquran bu yeme lu len ci yem bu doon ñun la dañ nan
science bi ne ci bir wala nexa yu batu kiko don jang ñom biñ len laaje lu len ci yem ñu ne yahdi ila rushd fa amanna bi day jubale jëm ci rushd ñomin rushd lañ tuddu fofu fa amanna bi yonent yalla musa biko borom bi xamale ni ci kaw suuf amna kuy dund kula fete kaw upp la xam xam ginnaw bi mu japon ni mom comme moy yonent jamono bobu mo upp xam xam borom bi wan ko ni ko amna kuy dund mu ñaan boromam mu jokale ko ak waji bim deme ba dajje ak mom lim ko wax moy hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allimta rushda ndax man nga ma may ma andak yow ay fan nga jangal ma ci lila yalla may ci rushd rushd batu rushd la jefandiko borom bi diñu fatali diñu jox ay conseil nañu del fataliku sa borom wadhkur rabbaka idha nasit so fatte yow la nga fatte bu ko fataliku yow fatalikul yalla bo fataliko borom bi mom mu fatali la lila jariñ ci jamono bobu wadhkur rabbaka idha nasit wa qul asa an yahdiyani rabbi li aqrab min hadha rashada nanga fataliku sa borom jamono bi nga fatte jamono bi nga rere jamono bi nga xamatule yon bi ngay jaar ci sa aduna wala sa alakhirah te boko defé nga xamné borom bi subhanahu wa ta'ala dina la won yon bi nga xamné moy yonu rushd lan motax borom bi jël yonu rushd diñu ko wax ci alquran ndekete rushd moy nit ki meuna jëfëndiko xel mi ko yalla jox te xel la yalla jox muy yermane ci kaw suuf ki ñu xagn yermane xel lañ koy ñëk xagn ki am problème wërseuk bo xamni lewul xel mi mo fébar bu xel mi fébarul won wërseuk bo lew lay am nit dafa ñew ci sayyidina ali radiyallahu anhu di yelwan munako dencion na fi ñenti deureum may ma ma set ko mu dugg ci bir diko set set bi yag waji gis fofu ngala bu fasu sayyidina ali mu satchu ko daw bi sayyidina ali genné gisul waji mom yegul li xew jaamam dugg ne ko satch nañ ngala bu fasu bi monako ah comme ñenti deureum yi feñ na demal jënd ci benen mu dem ci marché ba fekk fa waji diko jaay mu jënd ko ci mom andak mom dan na sayyidina ali ki la fek mu koy jaay te ki moko jëlon munako yalla bindon na ni moko mom waya ñak rushd taxna mu amé ko amin bu lewul danako lek ba nopi du ko mu jural ko musiba bu teyon xaar ni borom xam xam bi digale yon musa ne ko teyal nga muñ nga xaar dina la jox li nga wara xam ci rushd rek borom bi won ko yon bi nga xamne mo koy jariñ aduna ak alakhirah rushd moy nit ki am hikma hikma mo lay dimbali ba lo def borom bi geureum jam yi geureum amna ñu japp ni nañ wut rek ngeureumal yalla deug la nañ ko wut waye wuté ko ci anam buy kontan lo borom bi bul fogg ni lu bax lu ne mu geureum mbir dana bax nga def ko defin bu ñaaw borom bi du ko gëreum parce que borom bi lan lay jangalé khutba bu nek suñu imam yi diko wax suñ ko waxé malheureusement ñun ñi tok ñu naan amin moy inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan yalla njub mandu la diglé ak ihsan ihsan moy lepp lu rafet li ci kawam liko gëna rafet ihsan do ko firé rek li rafet waye li gën rafet lol moy ihsan bu téwé rek amna lu rafet ci wetam mu gën ko rafet borom bi loolu la diglé boy jaamu yalla rafetal ko boy liggéey rafetal ko borom bi mi ngi ñuy jangal ci qur'an walaqad katabna fi az-zabur min ba'di adh-dhikr anna al-ardha yarithuha 'ibadiy as-salihun mune depuis zabur moy jamono yonent yalla daoud la jangalon aduna nelen ci kaw suuf ñi respecter loi naturelle yi ñi respecté yoon bima reddé aduna ñom ñoy am kaw suuf ñom ñoy am tedd nga ci kaw suuf
motax nekkal julit gem yalla di jaamu yalla do rata jakaji di werd di def lepp waye boy liggey do liggey xel mu rafet boy jeuflante do jeuflante mandu ak njub ak xel mu rafet lo def nit ñi yek ni manke manke bi mo upp li ci bax bu boba sa wërsek ci kaw suuf ak sa ndariñ ci kaw suuf dana neew lol te yawmal qiyam bo deme la nga don jaamu yalla dang koy fayé ak yi nga don am bu fekke nak borom bi may na la ci sa xel momu la may nga am rushd ni ngay rafetale jaamu yalla yi la yalla digal ci bir jumaaji digal lako ci waxtu jaamu yalla yi mo xam aj makka la mo xam julli juma la mo xam lu ne nonu ngay baye xel ni ki digle jaamu yalla bobu mo digle ni nañ dundal kaw suuf dundin bu wer bu and ak loi naturelle motax ben borom xam xam Said Nursi mu dem voyager dekk Touba bi ñibbi ci ñu laaj ko lan nga setlu ci Touba bi ginnaw bi nga joge ci ñun julit ñi mu ne ñom gis na ni seeni jëf seeni moyen li ñuy jëfëndiko ay julit la wasailuhum mu'mina seeni moyen dafa gëm yalla wahum kafirun way ñom ay yéfer lañ yeen nak julit ñi wasailuhum kafira wahum mu'minun julit ñi seeni moyen moy yéfer ñom ñu nekk ay julit lool moy lan ñaari mbir bu téwé ñu wara jëfëndiko dara fi xeer lañ fi wara def xeeru ciment fi béton lañ fi wara def nga jël béton bi tek ci place balé moy def nga lula yalla santul lepp loy liggey jaarale woko ci norme scientifique yi yalla bindé aduna bi moy def nga ci bindu yalla lumu diklewul té lolu yaq la Omar ibn Abdul Aziz bi muy teud ci lalam di faatu domam yi wër ko nan ko papa tuddal yalla waxal la ilaha illallah ndax kuy faatu la ilaha illallah bu mujjé genn sa kaddu borom bi jéggal la yobbu la aljana mu noppi rek di len xol ajbati ñu jaxlé gor gi borom xam xam la mo jité julit ñi moy khalifa ba paré jaamu yalla am barina danaka daawul nelaw daawul tok ba noppi mu télé wax la ilaha illallah ñu insisté biñ jaxlé mu joxoñ len ne len noppi len ñu noppi mu tambalé wax mu ne len bi muy wax ñu fogg ni mom lañuy wax ñom lay waxal muy wax ak borom bi mu ne len yudhakkiruni bik famata nasituk ñu ngi tok di mala fatali yow yalla wax len kañ la la faté ça veut dire ci gouvernance am musul faté yalla lu muy def da nan li naka la koy defé ba yalla gëreum xamni jaaré la nako fima ko wara jaaré budé jaamu yalla la ma defé ko niko yonentam bëggé budé xam xam la métier la ma defé ko nu mengok niko nature bi bëggé té loolu la yalla jàngalé loolu moy première ponku bi mu doon gouverner deuxième bi mu andi aya bi tilka darul akhirah naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada mune bi moy kër gi ma jëm mi ngi koy seen ndax nit buy sukurat yalla wan na la déjà fi nga jëm mune kër ge may seen moy këru al-akhirah bi nga xamné yalla ng ko dencal ñi nga xamné amuñu ak reuy parce que bo oyoful buñ la jubanté do dem bo oyoful bo jité da ngay def ni ya mom nit ñi bari na ñak oyof bari na febar yu muy jur mune yalla dencaluko ñi reuy waya dencaluko yakkat yi yakkat bi mujju nak wal aqibatu lil muttaqin té toujours réussite ñi am éthique ñi am moral ñi am rushd ñi am taqwa ñokoy am yalla nañu borom bi boole ci ñi nga xamné seeni jëf luñ ciy def dañ koy tek ci xam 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 ñaar rek la li borom bi wacce ci alquranam wala mu def ko ci loi naturelle yi ñu set ko ba gis ko xamni li la loi bi teural li la yon teural li la science teural ginnaw lolu xam xam mi ngi laqatu ci jul borom xam xamu julit ñepp buñu dajé deppo ci mbir waxuma ñu dajé wuté ci mbir yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena lu borom xam xamu julit ñi deppo yalla and ci luñu wuté nak bu boba
ku nek ko xol li gëna jégué alquran ak sunna gëna dal sa xel gëna mengok sa contexte rew nga doxé nonu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim rabbana hab lana min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada qumu ila salatikum yarhamukumullah.